فاز الذين فازوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب. bayit yi yenn la ci bayit yi nga xam ne ku tedd ki Cheikhul Khadim defoon na ko ngir di ci ndokkale jullit yi ñi nga xamante ni ñi ngi taxawaay bu am solo di woor weeru koor wi, waaye tamit di leen xamal digg yi nga xamante ni moom la leen sunu borom dig ci ay xeeti xéwal bari yi nga xam ne mën na leen koo faye ñi nga xam ne dañuy taxawee weer wi ci taxawaay bu am solo. bayit yi ma nga tàmbalee ca faada alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyam yarawna afdala futurin fi lxubur wa fi lqiyamati min almugni alkabir shahida xaaliqu lwara lissaimin fi ramadana bi ridahu alqaimin. bayit la yu bari yooyu sëriñ bi da ciy ndokkale rek ñi nga xam ne ñi ngi jànkuwante ak ndigal sunu borom lu tedd lii di weeru koor wi te mooy di taxawee guddi yi waaye tamit di wor bëccëg yi. noo nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis ba ne képp koo xamante ni taxaw na taxawaay bu am solo lool bu rafet ci koor gi sunu borom dina ko jéggal mboolem bàkkaar yi nga xamante ni moom moo jiitu woon. man qaama ramadana imaana waxti saaba gufira lahu ma taqaddam min dambi. kon nag ñi nga xam ne ñi ngi woor weer wi ñu xam ne ngëneel yu baree bari moom la leen sunu borom di xaroo maanaam di waajal ngir ëllëg.